asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu wi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen xibaar yi nga xamante ni leen joxoon démb si wàllum géej yi mu ngi wéy di am ba léegi suñu xoolee bu baax si naatal bi nañ gis ni que géej gi dina commencé di dal ay booru mercredi si 12h suñu demee tamit si wàllum ngelaw bi mu ngi dese ni si tefesu Sénégal bi suñu jëlee Dakar dem Ndar ba Ziguinchor nañ gis ni que ngelaw bi mu ngi desen ni ngelaw bi nag dina commencé wàcc ay boor mercredi si guddi si ay boor 3h du matin suñu demee si wàllum jaww ji nañ gis ni que suñu naataal bi suñu xoolee bu baax que asamaan bi dina néew ay niir si suba si wante suñu demee si ngoon si nañu ay niir yi jógee géej di wàlliyaan si biir réew mi suñu xoolee bu baax tamit si wetu tefes bi ñu ngi am toujours ngelaw bi nga xamante ni si bët gànnaar gi lay jógee ngelaw bu ànd ak péex moom mooy ëpp si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi si biir réew mi nag ngelaw bi nga xamante ni ngelaw bu ànd ak tàngaay la ñuy nemmeeku loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi suñu xoolee bu baax suñu naataal bi dañ gis ne si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu la seddaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku rawatina diggante Dakar Thiès dem ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett Mbuur nag ñu ngi fay xaari ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk biir Ziguinchor wante suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ni que température yi ñi ngi commencé di yokk si guddi si rawatina si penku réew mi foofu tàngaay guddi lañ fay gën a nemmeeku suñu xoolee bu baax suñu naataal mi nañ gis ne diggante Kédougou Tambacounda dem ba Bakel foofu température yi nañ yéeg bu baax a baax rawatina si Bakel moom nañ fay nemmeeku si guddi si ay fanweer degré loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina tar lool si guddi si suñu demee suba si ngoon si suñu xoolee suñu naataal bi ba léegi nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi suñu demee si Casamance bi foofu nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ intéressé gox-goxaan yooyu suñu demee tamit si penku réew mi foofu tamit asamaan bi dina desandi ay niir wante li gën a fës si naataal bi mooy suñu xoolee bu baax am nañ ngelaw bi nga xamante ne booru Mauritanie lay jóge ngelaw bu tàng lay doon loolu nag dina waral que tàngaay bi dina yokk bu baax a baax si penku réew mi suñu xoolee tamit si bët saalum réew mi diggante Casamance bi dem ba Tambacounda foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Matam foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom suñu demee si sow réew mi si gox-goxaan yi nekk diggante Mbour Fatick Diourbel Louga foofu nañ gis ne que température nañ ëpp fanweer degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi si Fatick suñu demee ba Diourbel tamit ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom ñeent kon loolu may wone ni que diggante Fatick ak Diourbel foofu tamit nañ fa nemmeeku wax tàngaay naam dina tàng wante tàngaay bi du tar comme niñ koy nemmeekoo si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi Dakar nag ñu ngi am toujours ngelaw géej bi nga xamante ni daa ànd ak péex ngelaw boobu nag dina wàññi tàngoor bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett kon mbokk yi si tënk ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi bàyyi xel si xibaar géej gi nag si wàllum gannax bi dina commencé wàcc si mercredi bi ay boor 12h ngelaw bi nag si mercredi si guddi ay boor 3h du matin foofu lay commencé di wàcc suñ demee si wàllum jaww ji asamaan bi naaj bi dina génn bu baax wante nañ nemmeeku ay niir yi nga xamante ni jóge géej di wàll yaan si biir réew mi wàllum tàngaay bi dina tar lool si penku réew mi rawatina si Matam foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom wante suñ demee si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi rawatina si Dakar foofu féexu géej bi dina wàññi tàngaay bi seddaay bi tamit dina descendi si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi kon mbokk yi leen la ñaamoon xibaar ñu leen dox di daje ba suba